xam nga di ginnaaw bu ñu sant yàlla di seen dëgg di sant suñu ñaari waajur xam nga di jaale suñu doomu ndey suñu lépp xam nga muy Fourrière di ko ñaanal yàlla fu mu jëm gën a ko fu mu jógee di ko jaale waa Grand Yoff yëpp waaw waa àdduna monde lamb yëpp maa lañ koy jaale di leen jaale Fourrière bu baax di ko ñaanal yàlla bu baax a baax a baax parce que borom baax la xam nga man daf may yéem quoi. ban anam nga yëgee lundi ay 17h waaw dama jóge dem entraînement xam nga ma ma yeggee sama coach wax ma ko bu ma waxee mënatuma def dara mu mel ni xam nga ma mel ni kuñ dóor yàq billaa wala sama yaram yëpp simeeku ma toog mënatuma def dara après ma jéggi saa na gars yi ma damay ñibbi di mënu ma si boole entraînement quoi. lu waral loolu parce que loolu su amee rek yow la mujjee bëreet moo tax émotion boobu nekk si yow. non day métti trop parce que borom baax la comme ni ma la ko waxee borom baax la nit ñi la Fourrière barke alxuraan bëri nañ ba pare ba dara ñaaw man maanaam roykaay la si man billaa wallaahi parce que musul sigi xool. parce que Fourrière ak Bécaye ba mu taxawee combat bu mujjee bëre balaa yàlla di ko jël ba mu taxawee ñu bëri dañu sax warul tax parce que diggante Grand Yoff ak Grand Médine Fourrière ak Bécaye. non lu leer moom sax si jëmam boobu moom lu ma koy wax ndax mën na ne mbër làmb la rek bu jeexee rek jeex na làmb la duñu ay ennemis duñu ay dara làmb la làmba ñu boole rek bu jeexee jeex na barki yàlla mu doon référence mu doon roykaay man sama xol a fees quoi dama koy ñaanal rek fu mu tëdd gën a ko fu mu jógee te Baye Fall la jàmbaar la borom baax la maanaam gëmul lu dul maanaam Grand Yoff gëmul lu dul Grand Yoff xam nga amul lu dul Grand Yoff bilaay man looloo gën a marqué si moom saa ñu toog waxtaan moom Grand Yoff rek la may tuddal man amul lu dul Grand Yoff laa dëkk xam nga di ko ñaanal yàlla fu mu jëm gën a ko fu mu jógee xam nga di ko jaale waa Grand Yoff yëpp xam nga di ko jaale monde làmb di ko jaale sama bopp xam nga di ko jaale yaayam di ko jaale ay magam ndaqam papaam ñëpp maa leen koy jaale waaw. ban relation ngeen amoon avant combat bi wala après combat bi ngeen commencé seetee relation yi ñaar. non maa moom sekk na relation bu yàgg parce que maanaam lamb la quoi comme doon wax lamb la mais dara ñëw suñu équipe di entraîné xam mais bu ñëwee jàmm rek la ñuy sekk bu ñëwee dañuy bëgg nekk fooree ba keroog suñu combat bu muy taxaw sax maa ngi koy toon naa ko dama la ñëw suñu équipe mu ne ma waa xam naa la ba moom mu may toon sax naa maa la doon taxal gan billaahi mais mu doon lu tiis nouvelle bu nga yëgee tiis na suñu trop. dafa métti loolu mu jox rek nit mu génn àdduna. barki alxuraan. billaahi wallaahi xëyoon na ñëw sa bopp. non ba léegi boo ma xoolee xam li ba léegi ma jàpp parce que dafa dee ndaw xam nga dañuy sant yàlla comme que maanaam ñun kenn dëkku fi dañoo ñëw mission la rek dañoo ñëw fii pour mottali mais maanaam di ko ñaanalal fu ñu tool moom dinañ koy ñaanal saa su ne yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na dee di noflaayam billaahi borom baax la jàmbaar la te jàmbaar moo dem ale billaahi wallaahi waa Grand Yoff ñàkk nañ jàmbaar boo xam ne gëmuñu gaa am ku mel noonu billaahi wallaahi jàmbaar te Baye Fall la ku mu gis da lay yéene boppam du jàpp mer billaahi wallaahi du jàpp mer man daf may yéem quoi man su nekkuloon mbër wàllu lay doon barki alxuraan parce que man dama koy signaler parce que dama koy jékki saa di ko tooñ naa nga sigil nga xool ma mais moom Baye Fall la xam nga nitu kersa la barki alxuraan di ko ñaanal rek man sama wolof fees aal su may wax su moom damay jooy parce que Baye Fall la barki alxuraan man maanaam roykaay la si man waaw dañoo bëree maanaam mu yar ma man dafa ma yar yedd ma billaahi wallaahi boo xoolee sama combat musuma daan mbër ñëw yëkkati ko boo seetaanee sama combat musuma bëri mbër lamb ji jeex ma ñëw yëkkati la parce que may jàpp ne maanaam lamb la daal su ma la daana maanaam damay dem bëggee samay support affaire mais moom boo yàlla bu ma mayee dem si kaw dama retourné ko si ma retourné dem si moom wax ak moom billaahi mu nekk nit jullite nit ko am diine nit ko am couleur barki alxuraan mu ko yëkkatee dafa mën a sëñ Fallou lamb la billaahi wallaahi di ko ñaanal fu mu tëdd gën a ko fu mu jógee loolu laa am lu koy ñaanal waaw dina waa Grand Yoff tamit xam nga ñàkk nañ jàmbaar barki alxuraan ñàkk nañ jàmbaar ñàkk nañ Baye Fall waaw kontaan naa seen bu baax seen liggéey rafet na trop waaw kontaan naa seen bu baax a baax